seetaan leen vidéo bi. du am jàmm bu génnee ci mbënn mu dugg ci taax yu daanu bu jógee ci taax yu daanu mu dugg ci ay kër yu lakk statut bi xërëm la jaar ci ronam sax baaxul. am na benn député bu laajoon premier ministre bi ne ko lumière bi muy taal ci keesu kan lañ koy fayee ndox mi ñu fay consommer ci kan lañ koy poosi kan lañ koy fayee te doowul suñu aada jigéen a góor di lëngoo ci mbedd yi kon bu ngeen ko mun na dindi na ngeen ko muur boog mu ne dinaa ko wax ministre de la culture ba léegi mi ngi fa. nañ ko toj jaay bronze bi defar ko tëli Kaolack Dakar gi nañ ko def nangam stade bi fii ak jógu fi jàmm nekk Dakar du yomb de Sénégal xamuloon yëngu-yëngu li fay yëngu léegi kenn xamul lan la agression rek rey nañu diw dem nañ ba dof bu jigéen tëdd ak moom wol ba te ko reyaat ko ci banlieue bi loolu mos na fee xew nañu ànd ak suñu sago. ok gars yi seetaan ngeen vidéo bi lii lan laa siy yokk nag on va pas se concentrer carrément si li nga xam ni moom moo di statut bi nga xam ni moom lañ teg Sénégal même bu fekkee ni peut-être tamit mën na nekk la cause parce que ñu ñëpp xam nañ ni li yàlla wax si li nga xam moom moo di statut li yàlla wax si li nga xam moom moo di photo malheureusement ñun chaque fois la majeure partie li nga xam yàlla daf koy tere ñun ñu ngi koy def ñun doomu aadama yi